Assalamu alaikum. Internet yo sen media TV ño ngi len di jajeufel te di len wax gen way di abonné ci chaîne bi vidéo yi gay non faawone bu len kay faté de len koy aimé walé bu baakha baakha baax champion d'Afrique bi nga xamanteni ci moy Pape Mamoudou Sy nga xam yagul la jël chaîne bi ak équipe nationale bu Sénégal gannaaw gi mu joggé ci génération football nekkon dem ci RFC Sering ci nonu mu téré ci FC Metz mais bam ñëw nak ci FC Metz ba légui ci Ligue 2 bi fofu ci France mom Pape Mamoudou Sy mom papi ci banc bi lay tok mo fa nek deuxième portier ci ginnaw ki nga xamanteni ci moy Alexandre Okidja Okidja bobu nak fim toll ni ay performance am doyotul entraîneur bi nga xamanteni ci mo nek FC Metz motax nak entraîneur bi mom ci nimu waxe dafa décider dal pour dadi tourner pour dadi may yenen portier sen chance pour meuna xolou tamit ñooñu lan lan ko meuna indil ci ñooñu bu len indé def len titulaire ci nonu nak ñu japp ni match bi nga xamanteni ci suba lañ koy jouer lundi 19h45 minute ñom Metz ñu ci jouer contre ni di Ajaccio japp nañ ni gaay match bobu entraîneur bi limu wax dina ko jëfé té bu ko jëfé nak Pam Mamoudou Sy bi nga xamanteni ci ba ni mo nekkon deuxième portier mom papi mom moy ñew daal di doon titulaire suba contre Ajaccio en tout cas lool lañuy xaar té gëm nañ ni mom papi mom Pam Mamoudou Sy budé ñew na ci camp Metz ñu jox ko lengé yi japp na ni dina fa def jaloor yo xamanteni ci en tout cas dina yem entraîneur yu parce que lool lañ ko xamé fep fu mu jaar mom gaynde Sénégal gog nga xamanteni ci moy papi bo len moytul Pam Mamoudou Sy suba dina doon titulaire ci camp FC Metz fofu ci Ligue 2 ba fofu ci France coéquipier Sadio Mané fof ci Al Nassr mu nek Cristiano Ronaldo Ronaldo nak mom néna ku fonku glace la néna mom ku fonku di sangu ci ndoxu glace la wala bain de glace mom Cristiano Ronaldo néna daf koy def lu bari néna des fois daf koy def avant muy jouer wala sax bu jouer ba paré muni parce que lolou daf koy dimbali mu récupérer wat li nga xamé ten ci moy forme li nga xam moy jafé jafé im amone ci muscle yi yépp daal di delu mu daal di nekkat ci forme Cristiano Ronaldo daal néna bain de glace bi bokk na ci ay secret ñu gis nak joueur yu bari wala sax légui équipe yu bari dañu am fo xamé ten ci fa ngay défé bain de glace mu nekk lo xam lu am solo la parce que da fay jappalé joueur ci récupération fi nak yeen sa nga gis joueur blessé gaay gardu glace daw nga dégg ñu nan glace glace wala mais glace lu bax la hein wala gaay glace lu bax la pour muscle à part glace pompe bi dal la xamni gaay dañ koy door bo amé yenn blessure musculaire yi légui mu dindil la jafé jafé bi mi ngi non Cristiano Ronaldo mom néna ku fonku sangu ci ndoxu glace la Cristiano Ronaldo bobu nak waxna ci entraîneur bu bess bu Manchester United mu nek Ruben Amorim Cristiano Ronaldo nak ak waji ay coéquipier lañ won ci équipe nationale bu Portugal Cristiano Ronaldo néna ki du Ruben Amorim entraîneur la bo xamanteni ci ku mous la ku am xel la muni gis ngeen vision de jeu ak aussi tamit leadership bi nga xamanteni ci mom lay dégager muni gis ngeen façon bi muy jouer ci Sporting liguey bi muy def mom Amorim liguey bobu moy wax ci mom neena jarul sax nit ñuy wax ci mom mais bo xolé ligueyam rek na ngay xamni waji ndanan la ku am xel la ku maîtriser limi def la Cristiano Ronaldo en tout cas lool la wax ci ancien coéquipier bobu nga xamanteni ci moy Amorim tem yor Manchester United budé gaay Cristiano Ronaldo lañuy deglu pour xam waji Chris mom ni mu jangate waji Cristiano Ronaldo néna mom Amorim danan la bo xamanteni ci dal ku wara mëna def dara la fofu ci Manchester United Manchester United bobu nak sen Argentin bi nga xamanteni ci mom moy Alessandro Garnacho ñu tab ko mu nekk joueur bi nga xam mo gëna xarañ ci Manchester United ci wéru octobre bimu genn mi ngi nonu ñu jox trophée wala mu nekk nak lo xamanteni ci lu mérité la mom Garnacho bobu nga xamanteni ci da fay wone bu fa mom idolu Cristiano Ronaldo entraîneur bu Manchester City mu nekk Pep Guardiola Guardiola confirmé na néna joueur bi nga xamanteni ci moy Ruben Dias dina manquer du bok ci sen ñaari bat yi nga xamanteni ci mi ngi ñew avant trêve international bi néna défenseur portugais bi mom Ruben Dias gannaaw trêve international bi lokay Manchester City de bëna amaat mi ngi nonu gaay City demb ndermelu na mutax tegle ñaari défaite City mi ngi nonu ay blessure am ñagay gën du yok parce que ki nga xamanteni ci moy Ruben Dias mi ngi nonu dem na gannaaw trêve international bi lay mëna disponible laat ak club am mu nekk Manchester City entraîneur bu Arsenal mu nekk Mikel Arteta Arteta nak demb gannaaw balé Newcastle doré 1-0 bi match bi jéxé ki len ray mu nekk Alexandre Isak laaj nan ko ni ko est ce que Isaac bobu day ñew ci Arsenal parce que ay media dañuy bind ni yeen Arsenal da ngeen ko bëgg mom nak entraîneur bi lim ci tontu mom Mikel Arteta moy mom du wéccio ay joueuram ak kenen ku mu mënti doon neena mom ay joueuram la gëm té dafa bëgg ay joueuram mom Arteta biñ ko laajé ci Isaac est ce que da ngeen koy jënd wala do leen ko jënd mom loolu la ci tontu mom Mikel Arteta bu dé nak yeen wara nga xamanteni ci mom légende la neena match bu bon mom la ñi di Arsenal def
muni bo jëlé équipe bi lune football équipe bi baxul baxul muni nak équipe bo xamé ten si nga bëgg jël titre bi ñu lay xaar pour nga bok ci ñi nga xam dañuy xalaat nga jël titre bi ngay football lu melni néna mom li dal dalul xélam té li bét nako ci Arsenal muni nak Arsenal demb sen jeu bi dafa yéx nim doon patenté bal yi dafa dess énergie physique buñ waron joxé dafa déssone ak pressing ak deug xadar bi nga xamanteni ci mo war muni nak lu melni mom nek na lo xamanteni ci dal problème la muni parce que Odegaard ban ko perté bobu légui dal dafa gis ni ñi di wa Arsenal sen doole dafa wañé ko mi ngi nonu gaay mom Ian Wright mom mo rol cadre yoyu jëmele ci Arsenal play off yi nga xamanteni ci Inter Miami bu Lionel Messi daf koy jouer fof ci États-Unis ñom nak gannaaw ban dooré won 2-1 dembu ñom Inter Miami ñi di Atlanta United dono wacc sen kaw door leen 2-1 mu dess nak gaay 3e et dernier match bo xamanteni ci moy wara takale ñaari équipe yi mu nek Inter Miami ak ñi xamanteni ci ñoy Atlanta United mi ngi nonu gaay dembu ñom Messi ñom Suarez ñom Busquets dono ndermelu 2-1 contre ñi xamanteni ci ñoo di wa Atlanta joueur brésilien bu Barça bi ñi xamanteni ci moy Brom Letty mu nek Rafinha nak neena comme nim ko waxe demb ci laj ak tontu bo xam sekon nako journaliste yi mom 60 minutes ci air Xavi bu ko dan fek ci terrain bi day xam ni legui gennam jot parce que Xavi mu dox mom Rafinha dan koy genné doxulo tamit mom Rafinha dan koy genné Rafinha nak ci nonu la waxe ci Lamine Yamal muni Lamine Yamal gis na ñu bari diko comparer wala di nduro yimi def ak Messi ak li Messi dan def muni me mom Rafinha buy gis Lamine Yamal muy football neena vitesse bimu yott ni mu gaawé dribble yimuy def ak façon bi muy footballé néna mom Neymar la koy gëna ndro néna Neymar la koy gëna ndrol té ki nga xamanténi ci mom modi Lionel Messi wala gaay mom Rafinha nak waxul Ferran Torres dé néna Neymar la ki di Lamine Yamal du ndrol wala ci nimuy dribble vitesse bi nga xamanténi ci non la am mom la amé mune nak Lamine Yamal bobu yeen say jour dina ko marqué dem ba fokk ni nangu bal bi day yomb mune me ci fi ngay fogué ni ci ngay amé balu Lamine Yamal néna ci la Lamine Yamal li défé lo xamé tane ci dalay yem yow dalay jommal parce que nga nan ki nan la mëna def ba nanguma bal bi ki nan la mëna def ba légui di continuer di yor bal bi ci ay tankam néna dal Lamine Yamal yeen say da fay def yofu jinné yo xamé tane ci day jommal ñepp mi ngi nonu mom coéquipier moy Rafinha mo rol cadre yoyu Rafinha nak néna insulte raciste yi nga xamé tane ci ñu koy tek ci yenn joueur yi mu nek Vinicius Lamine Yamal ba ci mom ñeneen ak ñeneen neena dal ni def lolu ñoñu dañ leena wara tek ay daan dañ leena wara tek ay daan yo xamanteni ci yu metti la mune gis ngeen Vinicius ku meuna fola ku meuna mbalak la mais bu xex li nga xam moy racisme joté na ngay gis Vinicius day am benen ton Vinicius da fay nek benen nit mune parce que lolu dafa metti ñepp ko wara xex pour dal lolu daadi joge ci football bi mom Rafinha non la waxe ñu laj ko nak ci Pulga bi muy Lionel Messi mom Rafinha mune Messi benen nit la Messi ci benen monde la mais Messi yamul ak ben joueur bo xamanteni ci actuellement moy football mom joueur bu FC Barcelone bi nga xamanteni ci moy Rafinha mo rol cadre yoyu budé ñi xamanteni ci ñoy Barça sen joueur bi nga xamanteni ci moy Ferran Torres nénañu ñi di wa Barça dañ ko bëgg wéccok ade yemi bi nga xamanteni ci mo netti Dortmund ñom Barça nak paré nañu pour dal di joxe Ferran Torres ba paré tek ci 15 millions d'euros gaay wa Barça dañu bëgg ki di Ferran Torres jogi ci sen équipe bi mom borom dribble Neymar yi ak tank Thierry Henry ku ko yor gaay nang koy sagane Barça re dañ ko bëgg jox Dortmund ak 15 millions d'euros ñu jox leen Adeyemi bobu nak gaay du Barça ak sama ko bëgg parce que Chelsea bëgg nako amna yenen club yo xamanteni ci ñom bëgg nañ ko président bu Liga bi mu nekk Xavier Tebas mom tontu na Diego Simone bi nga xamanteni ci moy entraîneur bu Atletico de Madrid Diego Simone nak dafa waxon ni kenn warul jouer ci weekend bi mu ni lool kenn war ko wona sax xalaat parce que nit ñi la xew ci Valence espagnol yépp la metti ki di président Liga bi nak néna message bi nga xamanteni ci mo gën pour ñu jappalé ko ñooñu moy baña arrêter continuer néna dal mom loolu mom mo gën mom loolu la tontu ki nga xamanteni ci mom modi Diego Simone jouru Barça bi nga xamanteni ci moy Casado mom nak xam ngeen ci U21 lay jogante ak équipe nationale bi Espagne mais ka fa né entraîneur mu nekk Santi Danian bi nak néna mom waxtan nak ki nga xam moy Luis de la Fuente defal nako rapport bu positif ci ki nga xamanteni ci moy Casado lol nak tax ba yenn journaliste yi nan Casado bobu bo len moytuul day paré ci U21 ya parce que bo len moytuul ki di Luis de la Fuente dina ko convoquer ci équipe nationale A bu Espagne bi joueur Real bi nga xamanteni ci mom milieu terrain français la mu nek Camavinga néna Casemiro idol la pour mom Casemiro modelam la mune nak ci modelam yoyu
mën na ci bolé Paul Pogba, mën na ci bolé tamit benen français bu nek Makelele. Muni mom nak dafa nek nit ko xamanteni ci ay wajuram Afrique lañ ciosano. Muni ba paré nak mu nek fofu ci France. Néna nak mom lolu dafa nek lo xam dakoy may doole. Muni parce que mom culture africaine bobu dafa saf ci mom. Néna lolu dakoy dundu té lu nek ci mom la mom Eduardo Camavinga néna dal culture africaine dafa bok ci mom. Eduardo Camavinga bobu nak néna Vinicius Junior nda nan la nit la ko xamanteni ci buy gagner day kaf buñ koy gagné aussi tamit da fay kaf moni Vinicius Junior nonu la bindo dafa am joueur yo xamanteni ci ñom nonu lañu mel moni nak budé ki di Rudiger mom dem katu guerre néna dof la néna du question da fay bëgg di def ay spectacle ak yoy ci match dé moni nono Rudiger non la mel dof la bo xamanteni ci terrain bék ci biti bék lepp moni Rudiger est un fou mi ngi nonu gaay du samay wax mais joueur bi nga xamanteni ci mom modi Eduardo Camavinga mo rol cadre yoyu Olympique de Marseille sen entraîneur mu nek Dezerbi Roberto Dezerbi nak dafa jël ki nga xamanteni ci moy Madden Greenwood yobbu ko ci ben salle d'après li nga xamanteni ci mom la l'équipe bind bimu ko yobbo ci salle bi ay vidéo Vinicius Junior la ko don tégal vidéo yim ko don tégal nak lu ci bari Vinicius dafa don wagneeku ci ginnaw don marquer don def ay effort défensif yo xamanteni ci yu metti la pour équipe am di Real di meuna défendre bu baax mom nak Dezerbi lolu daf ko won Madden Greenwood niko gis nga Vinicius ci niveau bimu nek gis nga ni mi impliqué wo fof ci Real Madrid gis nga ni mi fa amé geud mais téwul day wagné ko di marqué di jappalé défenseur yi mu niko yow tamit bëgg na ngay def comme Vinicius Junior di wagné ko di marqué di jappalé sa équipe dal pour défensivement ñu daal di gëna dëgër mi ngi nonu gaay mom technicien bobu nga xam moy Roberto Dezerbi lool la wax joram bobu nga xamanteni ci mom modi Madden Greenwood mi ngi nonu gaay sen média TV la woy len di abonné di aimé blen neexu samit ngén di partager.